asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziar te di leen nuyu te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor wi nga xam ne jëf yiñ ciy jëf suñ boroom da koy ful te jàppandal nañu jëf gi ndax seytaane dañ ko ci jéng ubbi bunti àjjana yépp te bunti sawara yi kon ñu ngi ñaan suñ boroom mu jàppandal ñu koor gi ñu def ko ni mu ware te lépp lu ci rëcc mu jégal ñu ko. kon tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci julli gu am solo lool ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ñu baamaat ko allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. boo demee ci ihya ulumuddin imaamul Ghazali ma ngi cay wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne ni julli nga ci man julli gii juróom ñetti fukki yoon 80 fois ci bisub àjjuma balaa jant bee so danañ la jéggal bàkkaaru juróom ñetti fukki at bàkkaaru 80 ans. boo demee tamit ci lenn ci góor yàlla yu mag yi jële na ci benn góor yàlla aarif billahi di almarsi yàlla na ko yàlla gërëm nee na julli gi ñu wax léegi képp ku ko saxal ci bisub àjjuma képp ku ko saxal bés bu set juróomi téeméeri yoon 500 fois guddi gi tamit nga saxal ko 500 fois juróomi téeméeri yoon nga xam bés bu set noonu nga koy saxale tëkkuwul ci àjjuma wala bañ a nekk àjjuma bés su set rek bés bi balaa jant beesoo nga def ko juróomi téeméeri yoon 500 fois guddi gi tamit nga def ko juróomi téeméeri yoon di 500 fois nee na doo faatu mukk lu dul da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëhran nga toog mu toog. jële nañ tamit ci al imaamul Yaafi'i yi ci téere bi mu tudde bustaanul fuqara nee na jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli gii képp ku ko julli ci man bésub àjjuma balaa jant bee so nga def ko junni yoon nee na guddi googu danga ca gis sa boroom wala boo ko ca gisut tamit danga gis ab yonantaam wala sa bërëb ca aljana insha allah. boo ko gisut nga defaat ko beneen ajjuma boo ko gisut nga defaat ko beneen ajjuma ba mu nekk juróomi ajjuma insha allah loolu ñu la ci wax danga ko gis. naka noonu tam boo demee ci téere bi ñu wax al-Ghunya nga xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilani moo ko def mu jële ci al-A'raj mu jële ci Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii julli nga guddig àjjuma buñ ko waxee mooy alxamis guddi xasee jot ba fajar loolu mooy guddig àjjuma ku ca julli ñaari ràkk bu ne boo jàngee faatee ba pare nga jàng ayatu kursi benn yoon suratul ixlaas fukki yoon ak juróom boo paree julli googu nga def ko junni yoon julli gi ñu wax léegi nga def ko junni yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def dag ma gis ci ay nelaw insha allah te ajjuma baneen ajjuma du ñëw lu dul tamit dag ma gis ci ay nelaw te képp ku ma gis ci ay nelawam warlul nañ ko àjjana te danañ ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. kon muy julli gu am solo goo xam ne nii kenn ku ne war na cee farlu ndax gis yonent sallallahu alayhi wasallam ci nelaw rek doy na
waaye rawatina nag gis ko jëxran mu toog nga toog loolu la bépp jullit bépp ku gëm di géejowoo kon yàlla nañu suñ boroom déggloo mbir mi te topploo ñu ko te jariñu ci ñun ñëpp ki leen ko doon laabire di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf